ay aka ngeen a silvissé woon ay jamono moo ne kenn daaw leen dégg ci détail bañ ngeen ko ba ay feebar yu silvissé sax ngeen daan feebar buñ leen daan déglu ci yéen lañ xamee woon ay ulcère ay diabète tellement que da ngeen a nekkoon ci donkaasi gi am ngeen 2 minutes seen taa ñu waxtaanee ñi nga xam ne si nii jëfru national nag lañ nar a woote fan yeeku néew te nag c'est normal c'est légitime am ngeen alay agi merci beaucoup xam nga nit boo ànd ak moom mu nekk ci donkaasi gi fexe ba nga nekk ci donkaasi gi bu nekkee ci xat-xat wax dëgg fa yàlla bu dee sa lenn sa lépp dafa dépendroon ci moom dangay nekk ci xat-xat ba mu romb ay xat-xatam waaye nag alaaya yum dama leen di comprendre parce que xat-xat yi day bëgg a yàgg dafa gum na at te 50 ans la jëm gone yii daan yor woto yu rafet yeeg appartement yi dëkkoon Zalmadi te nekkoon ci donkaasi gi tellement que ñoom sax ñun xamuñu leen woon ciy détail ay génn yu silvissé daan nekk ci bërëb yu silvissé lool daan waxit wax ju silvissé xees pecc amuñu woon taas ñoom ñoo tax ñu yaakaaroon na ñenn ñu yaakaaroon na Sénégal mettiwul woon bañ nañ ko ba ay feebaru nobal ngeen daan feebar kon ci wax nga nag yéen a tax ma xam ci ulcère ay dama ulcère bi fan yi bi ma daanalee sama estomac bi ay diw daa jabet maanaam ci ñoom nga xamee ngi naan la koo gis muy célébrité ñu ne kooku daa jabet maanaam da ngeen a nekkoon ci dund gu luxe tellement que maanaam ci man à mon niveau da ngeen xawoon ne silvissé waaye nag fan yii daa mel ni xat-xat yi daa yàgg lool te ñi leen ci daan génnee ñoom seen problème yi bopp doy nañ leen chèque ba tax ne fii ci Kër Massar Apix ñoom Géejawaay moom maa ngi war appartement amatu fa moom fii appartement yi nga gis ñu libre yépp chez Almadi Ouest Foire Nord Foire parce que foofu ngeen ne woon àttanatu leen ko yéen a ngi xar di dem dina yàgg yi nga jigéen dangay incarner ay valeur astuce jigéen dangay correct jigéen dangay am sutura ci sa bopp di nga li ngeen bëgg a def fan yi commencé ngeen benn par benn yéen ñi jàppoon da ngeen a am influence yéen ñi jàppoon da ngeen a téye àdduna te teguwul woon ci lenn loolu de la prostitution déguisée parce que c'est la réalité ñi ëppoon ci yéen ci li nga xam ne ci lañ nekkoon ci donka ñoo tuddewoon ko ñu ngi ci donkaa ci koo ci wax nga ne maa ngi sant yàlla maa ngi à l'aise namuma dara baat boobu temps yi la judd woon ci yéen la judd ay namuma dara namuma coco teguwul woon ci lenn lu dul xeesal ba weex def say yooyu nga ne def di tóoj ko ba ca kaw def seeni ruus à lèvres takk seeni sol lu bon fant ko ba ca kaw sol seeni coquette di wër boîte de nuit yi moo taxit ñi daan dem te yoroon alal ji amul ñenn ñun ko yéenewul woon bu lurul ñi daan taseeg ñoom ci bordel yi buñ demee ba nekk ci xat-xat ñoom yéen a leen di gën a nekk ci xat-xat yàlla suñ borom it dogal gis nga gouvernement bii ne kebees ministre commencé ci président ministre yi DG yi PCA yi ñi nga xam ne ci ñoom ngeen ñoo yoroon poste yi ngeen yaakaaroon te doon leen
ñëw fëgg amoon sañ-sañu fëgg seeni bureau toog fa yendu te génn nit di ko ndamoo jàppoon ne yéen a téye Sénégal dañ leen a remplacer ñooña dañ leen a remplacer par de honnêtes gens ñuy liggéey te yàlla rek tax ñu amul jotu sax seen bopp laa la wax mbayam jotu jigéen lu ñuy waxtaane ñoom projet la réew mi jëm ci kanam liggéey programme agenda Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye Sénégal jafe-jafe askan bi Assemblée nationale yi ngay dégg économie agriculture ñii ay kàkk ngeen jël jox leen réew mi ñu faalewul dara te xaaj bi ci ñoom it yor ay jigéen yu doylu yu xaar lépp ay jigéen yu mat sëkk liñ doon ci seen jëkkër yi donc la woon moom ñun ñëpp xam nañ ne woon ni na gone yi mënoo leen a attirer ci appartement de te ñoom sax nag dañoo yorul kenn ci ñoom ku ci mën a attan sa appartement bopp fii ne nii nekk ci stabilité amul bay fayal keneen sa appartement ak a jëndal ay luxe gis ngeen ñii goto yi oto yi yor suñ PCA ak directeur yi ay kalandoo saxaleen tane donc ku ci yaakaar na da ngay dem paan fenn woo ci fii directeur wala DG wala nga gis fii ne nii ku la woo naan la foo nekk sama chauffeur baa ngi lay jël si ñii waxuma la même oto yi leen essence bi ñu leen jox seen digganteeg suñ borom lañ ciy xool ba sañu ñu ci dox seen soxlay bopp waxuma la ak nag da ciy doom di dépanne ji ay jigéen alhamdulillahi rabbil alamin ñun Sénégal yi fii ne nii bu ñu tëddee mën nañoo nelaw ndax xam na ne suñu alal mu ngi ci ay loxo yooyu ñun ñoo xam ne si lu mu gàtt dinañ xool seen diggante ak suñu borom bala ñu koy def dara lu mu gàtt fàttewuñ sacrifice bi tax alal jooju tegu seen loxo bañ dénk leen sant leen ñu liggéeyal Sénégal lu mu gàtt xam nañ ñan lan mooy priorité wu Sénégalais yi te moom wax dëgg yàlla dem ciy jigéen bokku ci kon waaye boo ngeen noppalu te diwaat mu gën a liis ngeen fexee jënd karité gu doy ak seen diw yu baax te xam ne wallaay agim bu fekkee ne pour demaat amaat DG yeeg ministres yi dong la feeg 2050 dama ragal ngeen ras ci balaa loolu waaye boo ngeen préparé def chirurgie waaw te 2050 sax taxul ñu joxe nguur gi xoo yéen a xam ñu ngeen def nag waaye boo ngeen jiimoo def ay infraction pour fekk ñii ci kaso bi te jiima wut ku leen plaider Assemblée nationale ñu def kaso yoo xam ne góor ak jigéen dañ koy bokk à part ça ñi yoroon xaalis bi di leen ko may moom na leen leer ne bu ngeen gisantee teg ñoom ay at yu bari ci kanam la bañ tëdd seeni peine ba pare bu leen neexee nag ngeen di seeti biir prison je pense que am na ay visite conjugale waaye suñ ministre yeeg suñ DG yi ma gis nii bii su bi gën a ndaw mun leen ko ci am ci ñoom maanaam da ngeen di toog di allaité